juróom benn ba juróom ñaareelu xatam bés bi la jour yéeni kaay ma ngay xuus ak ñun ci ñaay ba ak naka nataal yum ko daal di firndalee jëm rek ci lu ëpp ci lu ñuy jëfandikoo ci suñu ko dundin diggante soble bekk pombiteer bi ak kaani bi ak nam ko daal di féetalee boobele gox ak jendeer gi nga xamante ne nekk nam sàq mi dundal réewum Sénégal yéeni kaay gi ne lu rek la ñu foog nag waaye nag jendeer nekk na sàq moom itamit lu bari ci réew yi ñu wër fa la ñuy sàkkee seen upp dund te ci anam gu yëwén lay doon ak nag jendeer la nga xamante moo di wàllu ko taxawaayam ci wàllu ko ndugg mi solo gëm ci daal di am naatable amu ci ndax nag nootu guy jamono nekk na marché bi nga xamante ni lu bari ci réewum Sénégal rawatina dinduk Afrique fa la ñuy séddu ci seen wàllu ko dund li nga xamante ni jëm na ci mbirum ndugg mi doon soble sekk kaani geek pombiteer beek lu ni xeetu mu nekkit nag mbir moo xamante ni lalu na ci ay jafe-jafe neen ak njax rek tiitaange gu am ca baykat yi foofu jëm rek ci la nga xamante ni mooy la ñuy ñorlee te mu sakkan lool te ñaareel lépp di yàqu ci seen yuxu yi ni kaay gi ne la ko waral weesuwul ñàkk ay dencukaay te loolee warees na ko wan a mën a moytandiku ci réewum Sénégal lak fi mu toll ak la muy jëgaandi ci wàllu ko dund bi yi ni kaay groupe Média Invest Guinée ñi nga xamante ñoom ñoo di baykat yi foofee tamit ñi ngi toogaale Guinée nu ko njax rek tiitaange la leen ko yóbbee weesuwul ne suuf si nga xamante ni moom la ñuy bay doon na loo xamante ni ñu ngi koy tàmbalee ñàkk bu weesoo néew doole gi ak jumtuwaay yi nga xamante ni moom lañ ko war di jëfandikoo yi ni kaay Guinée tey ji la nag la ci daal di dolleeko mooy ay gan yu bàyyi ko ci bitim réew di gas zircon bu foofu li te loolee mën naa dem ba far lépp lu seeni jàtt yi dootuñu am benn pa suuf boo xamante ni li daañ fa mën a suul seeni njiyeef bay yaakaar sax di góob l'observateur ne yaakaar moo dal di tas ci wàllu ko wér gi yaram hôpital bu daanu ko Ziguinchor ñu fettale ko ñi seen xel daal di sutunte ñu duppee ko Émile Badiane jamono jële nag dafa jàmp lool ngi rek ñu daal di koy samp supervision jëlee ko ci jafe-jafe yi mu nekk yi ni kaay gi di l'observateur ne hôpital ba la muy rëy rëy li mu palali rombwul fukk ak juróom-ñett te daa mel ni sax ak seetaan dafa am ci yëf yi ndax it nag bu ñu seetee bisk ba nga xam dañ koy daal di jot doon ay koppar ngi rek doxal barab fajukaay boobi li xaajute jege li nga xamante ni moom lañ fa soxloo ngir rek paj ma daal di doon lu mën a yéwén ak ña fay faral di dem takku lool ndaxam wàllu ko koom rawatina bu amee ndëgër laay mën naa jëmale am réew kanam jow di ñuy dénk na fàkk réewum Sénégal loi des finances atum 2023 Moustapha Ba ma ngay nattaka xayma croissance bi fañ ci war a mën a yegg ci lu soreetul joxanab lim bu ñu war a mën a tàkk dem na ci téeméer boo jël fukki yu tombal benn moom jawdin ji nag dalal na xeli ne loolee day Sénégal mën na caa àgg ci lu dul benn jafe-jafe ndax nag matuwaay yi béggandino altine ak jàmm ca pencum ndawi réew ma la ñu koy séentu Amadou Ba doon yélimaanu jawdin ci gouvernement bu Sénégal bés bi le jour yi ni kay mi ngi dikkaat ak ñun ci déclaration politique générale bu premier ministre kem nañ ko fi aadowoo dana daal di baaxante loolee ci kanamu ay député ak tolluwaayu ko réew mi bés bi le jour yi ni kay ni ma ngi koy amal nag fekk nguur gi li ci des ñu yegg ci yeesalaat ko rek rombul fukki weer ak ñeent loolee day yi ni kay gi jàpp na ne gàtt na lool ngir li nga xamante ni sasoo na ko mu di waaru yaatu lool mu mën koo bay ak dund nëpp askan bi nga xamante ni lu ci ëpp dafa daal di gëllëgoose jamono jili kon yéeni kaay gi moom dafa mel ni rek amul benn pa yaakaar ci ne déclaration politique générale bi daal mën nañoo déglu ay wax waaye jëf ji moom du doon lu yomb lool ndax diggante bi xat na jàmp na te lépp tagga témbi waaye nag bu boobaa moom yëlimaanu jëwdin ji lépp lu muy dafa ko dindi na ci jiital wàllu ko wér-gi-yaram tolluwaayu ko wér-gi-yaram googi ak it nag les ci war a mën a andi ni ay jubbanti yéeni kaay gi Le Soleil xëy becc ci ay dogal ki pexe yoo xamante ni mi ngi daal di sottee ci ndaje gu ñu doon amal tolloo woon nag juróomeel bi yoon ñu doon ci càmbar ak waxtaan naka la ñuy baralee jéegu yi jëm rek ci wàllu ko wér-gi-yaram ndimbal ak taxawu gi doon loo xamante ni lu maase lay doon ñu fetale ko askan wi ginnaaw ci wante xalaat yi nag réew yi Afrique yëpp Sénégal mooy ki ñi may gët ak di topp ay tànkam ci wàllu gunu mel ginnaaw sottante yooyu la xalaat ki dogal daañu dellu jëlewaat bés bi le jour journal bi ne mbirum militaire yi nga xam dañoo réeroon mër nag leneen la ci yees ci wàllu ko yoon la ak Ahmed Suzanne Camara ak Bah Diakhaté yot ay clamé bàyyi ko ci seeni njaboot kenn ki nekk booy dawee ka ci des ñu ngi koy wër xamuñ fu mu nekk ak lam fa daal di nekkee waaye lu mu ci mën di doon daal njabootu ko gendarme bi di Didier Badji ñoom teg nañu clamé ci taabalu yoon ak Bah Diakhaté mi nga xamante ni ab activiste la ngir doyen des juges dugg seen caaya lañ ba seeni mbir ñi leen di toppee niki ñoo xamante ni daal yëf yi dañ caa bëgg a defee noonu rek ngir nëxal xel yi ay xibaar yu juunaloo moo bàyyi ci kaso bi kii di Fadilou Keita ak ay leeral yum ci daal di toftal ne kii di Fadilou Keita doom lo ci njiitu OFNAC ba woon doon Nafi Ngom Keita moo mujj bëtëñak bi cëppeelu ji ci kanamu yoon te ay mbir yu lëndëm bokk na ci lakk fa jatank mu fekki fa Pape Alé Niang mi ñu journal bi ne loof na dëggantaan ba attanatul sax ay ciram laaj na nag ñi daal di koy loppanti yi ni kaay gi ne démb nag daal nañ koy déglu ca bureau doyen des juges moom ak ay avocam seenu càkkute weesuwul ak bàyyi ko neggandiku ñi jaare fa féexal ko mu ñibbi ci bokki boppam
indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire marché jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli. sëriñ Ngor Jami mooy borom kéemaan di sëtub sëriñ Mor Ja ku ko xam luy kéemaan kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram lu waay di jàmbat bu si jugee mu jug ci sa yaram ku rab jàpp jinne mbaa nga émurit mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan ñëwal ci moom lépp lay dindi bëgg nga listixaar gu leer bayre yokkute mbaa lu lay aar bul ko waaj ñëwal seet ci sëriñ Ngor mi ngi tëngeej are xaal wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48